الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وقال الله في كتاب العزيز ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم صدق الله العظيم. donc ñi ngi sant suñu borom tabaaraka taala mi nga xam ne moo ñu xéewalee mooy diineem ji taxawee ci ñetti tànk mooy imaan islaam ak ixsaan. imaan mooy leeru ngëm gi dugg ci xol gi, islaam mooy jëfe gi, ixsaan nag mooy rafetal. Cheikh Xadim waxoon na ne diine daal ñett mu ne imaan de mooy ruuxul li diinillaahi, bu doon jëm da nga naan imaan mooy ruux gi, nen islaam mooy cëri, ixsaan mooy yére yi mu sol. kon dara mënut a dem bàyyi moromam. moo tax ca ixsaan mu wax ne fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatan ila ada wa taabi. nit lu mu bëri bëri xam-xam te amul ay teggin nee na xam-xam du ko jëriñ daal. ndax nit loo nekk ne da nga sol mbubb gi nga jàngale moomu yàlla mu ne rek demu ne déedéet maa nit ki mën naa am xam-xam waaye nag te du am xikam. waaw maa nit ki mën naa jàng téere alxuraan jàng lu bëri waaye du amub yar. dañ bay jaxat dafa ne amub yar mooy jël ñu ci jëkkati nit ca kaw waaye ñàkk bu yar mooy tax ñu teg nit ci suuf di ko caw. kon lu am solo la. ñu ngi wëlbati suñu waxtaan ci gàttal rek waxtaan ci loo xam ne dafa xew jamono te nag war a intéressé bépp jullit. maanaam ñun saa moo ne jullit mooy mbokkam. mbokk yi fi ñu toll nii islam bu doon jëmm da nga naan mi ngi souffrir ndax doo wax sukuraat waaye da nga naan ñu ngi ci feebar bu metti boo xam ne cër bu ci nekk cër yaa ngi jooy. ñun sax mënuñu ko wax ndax tolluwaay bi nga xam ne yàlla xam na ko. suñu ñeneen mbokk jullit ñoo xam ñoo bokk suuf si ay jullit lañ ñu leen di rey boo xam ne ni nga amoon ci holocauste si juif yi mooy am tey li amoon Rwanda moom la ñuy def adduna bi di ko seetaan. mbokk jullit yi daanaka mën nga wax nañ 2 milliards rek ci lañ toll ak tuuti. adduna bu nekkee 7 milliards boo jëlee Chine ñu ay bouddhiste ak nga jël Japon jëlaale Inde daanaka ñoom dañuy toll ci 3 milliards li ci des yëpp dañuy wax ay maanaam ay chrétien ay catholique 4 milliards yi ci des yëpp li ci des maanaam ñoom maanaam chrétiens yi lañ wax ne ñoom ñoo ëpp ci adduna bi ak juif yi. ñooñu nag mbokk yi ñooy noonu lislaam. li xew mooy ajjuma bale weesal semaine bale la ñëw ñëpp ñu ngi dégg ne ñu ñëpp ñu ngi koy dégg bis bu ne ñuy jël ay bomb ay nit ñoo xam ne ay hôpitaux ci biir école ay nit ñoo xam ne yoruñu gànnaay yoruñu dara ñu leen di bombardé. ñu ne loolu États-Unis moo koy def Israël ñoo koy def te États-Unis ñoo leen di jàppale. ñoo leen di jàppale de ñoom ñooy seen xarit ñooy seen àndandoo ndax lan boo demee États-Unis juif yi ñooñu ñëpp ñu si bëri juif yi ñoo yor économie. mun ngaa xam ne sax juif sax ñoo yor économie mondiale. grande entreprise yi ngay gis yëpp multinationaux yi juif lañ. mu mel ni kon l'islam di ko li mu gën a ñàkk te am ko mooy doole mooy wërsëg. am nañ ay dëkk arab yi am nañ ay teen pétrole. islam mat na 2 milliards ay nit lañ mbooloo la waaye li ñu am mooy cohésion moo manqué. même suñuy wax ay dalil yi dañ koy gis sax suñu biir ci yu bari ci fekk sax dañuy am ay ku nekk jaar góor kii jaar góor maanaam benn kilifa bi ñu waroon am sax te loolu xam ngeen ne suñu waxul dëgg rek Vatican ñoom am nañ benn kilifa boo xam ne balaa benn prêtre balaa moo jël décision fii ci Sénégal day bind le pape mu ne ko defal nangam. waxoon naa fi ne yaay ñun ay kilifa lañ am loolu benn mbir la ci moo tax di Xadafi waxoon mu ne arab yi dañoo juboo ci ñàkk juboo. su nga ñun suñu ñàkk juboo gi moo ñu rey te it moo ñu sànq nag gis nga Hassan Nasrallah rey bi ñu ko rey ak ku jëkk indi rek kenn reyoon Iran nga xam ne moom moo nekkoon deuxième personne Hamas loolu bekk na ci li gën a affaiblir jullit ci bu métti. te mooy banee nit mooy jullit ci li ma wax mooy Arabie Saoudite moo fi ëpp doole ndax Kaaba ci moom la nekk. nga xam ne réewu arab yëpp bu ñu ko dee wax ci wàllu kàttan moo ci ëpp doole mais
da ngay gis ne xam nga ne Arabie Saoudite am na ay chia ndax ñu loolu ñoroñu ay chia lañ duñ chia ay jullit lañ comme ñun waaye Iran mooy ki nga xam ne mooy taxaw di jooyal lislaam Iran boobu ñuy wax ñoom rek ñoo fi jooyal lislaam Iran ñoom ñoo fi jooyal lislaam Arabie Saoudite ak pays yi nga xam ne ñooy Émirats arabes unis daanaka léegi ñoom signé nañ pacte ak de non agression ak Israël mooy yow defal li la neex li tax may wax ne bu ñu saa moo ne bu la daree yow ab jullit wala sa moroomu jullit mënoo koo dindi ak sa loxo dégg nga nee na nga ko dindi ak sa loxo soo ko mun wax ak sa làmmiñ soo ko mun naqari sa xol xasaaka ad'aful iman mbokk yi nañ ko gëm te ñaan ndax ñun ñaan lañ am waaye amuñu doole de li ma waxoon arabi laa wax Xadafi mooy jubóo jullit aussi dañoo jubóo ci ñàkk jubóo yenn saa nga gis sax benn bayaan ba wala leen loo xam ne kooka la muy wax mooy mi ngi gaaruwaale beneen sëriñ mi ngi gaaruwaale beneen kuréel ndax lan ñu waxee naa ko fi ne ndax dañoo toogul mais wala toog pour arrondir les gens ndax am na yoo xam ne ay nazariya la ay point de vue la waaye téere bi yàlla bii jullit yëpp ko bokk mais ay nit suñ toogul njub guerre mondiale sañuy wax ne ci waxtaan la jeexee wante mbokk yi li daal lislaam attentat bi ñu koy rey américains yi ñoo jàppale maanaam juif yi ñu def ay commande fekk waa Hezbollah ñoo nekk Liban ndax guerre boobu yàgg na nag xam nga ba ma bëgg a problème dafa dul xaj fii moo tax depuis fin de la deuxième guerre mondiale ak ni ñu séparé ak ni ñu jàppale ba créé Israël foofu loolu gudd na wante li gën a am li gën a kéemaane mooy loolu fexe nañ ba infiltré leen nga xam ne ñoom bi leen infiltré ñu jënd ay maanaam ay talkie-walkie ay portable tas ko seen biir ci loolu lañ leen portable yoon nag ci lañ def bombe yi ñu ci loo def xam nga ñaata lañ rey daanaka jege ni 2 junni nit loolu dara gën ko catastrophique ci loolu ci li wax bokkul nag ak li ñuy rey Palestine bis bu nekk démb rek rey nañ 18 dañoo bombardé ci benn hôpital wala benn école rey fa 18 personnes monde bi moo amul équilibre moom adduna bi jaayante doole moo fi nekk te ñun nag wax dëgg yàlla loolu dañ cee war a jàngee ni nun war nañoo boole suñu bopp jullit yi suñu boole seen bopp seen alal ak seen mën-mën kenn du leen ëpp doole ndax su naa bi waxoon na ci benn waxtaan ne kaadal faqru an yakuna kufran mu ne tuuti rek ñàkk doon weddi ndeke jullit bi du mu liggéey lu mu jaamu jàll yi war naa liggéey lu mu jaamu jàll yi war naa am lu mu téye ngorom moo tax loolu ñu ngi koy déplorer bu baax a baax di ko métti lu bu baax a baax ndax mun ngaa ne Sénégal rek yaakaar ne yow déedéet jullit mooy mbokkam ak foofu ak lu mu mënta mel nag ak lu ngeen wuute ay gis-gis daa wax muy chia muy nax sa bandi muy nangam sa mbokk la waaw nga xam ne alxuraan loola de alxuraan daf ne jullit wala nit sax la wax ndax daf ne bul jëw sa mbokk bul ko xas ndax jëw ak jëfandikoo nit moo dem lekk ñooyam kon doomu aadama sax ci boppam nga war a maan bu wormaal kon li la ma bëggoon xam mooy ci gàttal loo doon suma bayaan mooy ñu yeewu bu baax a baax ci fóot xol yi bu baax a baax ci li ñu naan li ñu ciy jàngee nag ndax ñun egguñu foofu moo tax egguñu ci niveau boobu suñu président yàlla yàlla gërëm ndax ba mu demee Nations Unies wax na fa loolu nag dañ ko sant yàlla nag Sénégal réew bu ndaw nii loolu moom ñi xam géopolitique xam nañ loolu mooy benn réew ci adduna boo xam ne mooy taxaw ci Nations Unies nga xam ne c'est benn encadré ndax seen njëriñ ña fa nekk mooy taxaw daal di ne kat lii ñu def Israël lii ñu def Palestine moom ànduñu ci Sénégal mooy benn réew bi nga xam ne li muy tudd moo ko sañoo wax te suñu président wax na ko barki démb ñeneen ñi waxoon nañ ko waaw moo tax ku ko mën li nga mën mooy buñ dee marché wala nangam di ko métti yow nga dem ca bul wax ne ñoom li ñuy def nekkul noonu nga li may wax tey mel na sori na waaye li may wax ni ku mu jege woon rek sa mbokk ku la jege rek ngeen bokk ndey ba wala naan ngeen bokk dara rek ñu rey ko rek nii ñu koy reyee dara la métti
kon mbokk yi nañ leen doole ñaanal leen te xam ne l'islam day wax dëgg yàlla ndax ñooñu di bañ xam nga waa Palestine ñoom ci arme lañ juddoo ci xeex lañ juddoo moo tax ragaluñu guerre moo tax bi ñuy wax sarement benn nu ka nu mu tudd waa ji nekkoon Arabie Saoudite Ben Laden ñu bëri xamuñu woon sax li tax muy xeex lu mel nii rek ci la bokkoon maanaam ngir bañal lislaam dem na ba gis ne xam na ne Arabie Saoudite bii li fi nar a xew te mu fay am moo tax bëgguma dugg foofu waaw parce que am na ñoo xam ne seen passeport dafa nekk foofu moo tax waaye am na lu xew Arabie Saoudite lu fay xew loo xam ne la kee doon bañ rek la te seeni wuur ñoo koy tàmbalee def nga xam ne sëriñ si nekk foofu ci biir suyoo yi nga xam ñoo yor diine ji am na loo xam ne neexu leen te buur yaa koy def waaw buur moo tax buur yi yenn saa yi njëriñam rek lay nekk te buur yi ñoo fay nekk de te ñoom dañ ne ñoom ñooy préserver ñaari mosquée yi yal na yàlla sàmm lislaam allahumma unsur islam allahumma unsur islam allahumma unsur islam allahumma sax waa aduk rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana atina wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.